ami internaute yu KS TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen wax ngeen dal ak jàmm. lu yees daal dinay am ci mbirum imam Alioune Badara Ndao imam Alioune Badara Ndao ñu gën koo xam ci imam Ndao ay at a ngi nag muy jëflante ak yoon bu Sénégal. waaye nag ci fàttali ci guddik ñaar fukki fan ak juróom-benn jàpp ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weer octobre atum 2015 ak ci la ñu fekk nag imam Alioune Badara Ndao ca këram fa nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Kaolack daal di koy teg loxo loolee nag gannaaw ba ñu amalee ab opération bu yaatu jëm ci li nga xamante ne nag moom mooy xeex wàllum terrorisme fii ci diwaanu Sénégal. ci noonee nag la ñu démantelé ab réseau boo xamante ne nag dafa yëngatu ci wàllum jihadiste mu nekk nag ab réseau bu yaatu boo xamante ne nag dañu njort ne dafa laale ak Boko Haram. ate nag jàpp nañ ne loxo imam Aliou Ndao mu ngi ci biir. ci mbir moomee nag ñu teg ko ci loxo moom ak yeneeni doomi aadama yoo xamante ne nag ay sénégalais lañu bokk na sax ci ay doomu Nigéria yoo xamante ne nag ñu ngi ci biir waaye nag ñoom ñëpp ñu mënoon leen xayma ci fanweeri doomi aadama yoo xamante ne nag tegoon nañ leen loxo ci moomee mbir. ñu njortoon ni nag dañu dem fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu Casamance ngir taxawal fa ab base boo xamante ne nag dafay yëngatu ci wàllum terrorisme mu nar a nekk nag ab base bu yaatu boo xamante ne nag nguurug Sénégal jàpp na ne ñoo ko fas yéene woon a taxawal fii ci réew mi ngir nag jëfee wàllum terrorisme. mu nekkoon nag ab base bu yaatu boo xamante ne nag fii ci Afrique de l'Ouest Casamance lañ ko fas yéene woon a taxawal mu dem ba laal Gambie Guinée Bissau ak fa nga xamante ne nag moom mooy ca Guinée. loolee nag nekkoon ab projet bu màgg boo xamante ne nag nguurug Sénégal bakkanam la ci tegoon ak ci fanweeri doomi aadama yooyu nag imam Aliou Ndao ci la bokkoon ñu leen doon toppee apologie du terrorisme association de malfaiteurs maanaam lëkkaloo amal ay ñaawteef ak li nga xamante ne nag moom mooy blanchiment de capitaux. gannaaw bañ leen àtte bu njëkk nag ñu daal di leen naan nag daan ay daan yu metti ki nga xamante ne nag jàppoon nañ ni ma nekkoon cerveau yooyu opération di Mactar Diokhane moom moomee nag ñaar fukki atu kaso la ñu ko daanoon atum 2018 ate nag nekkul ku bees ndaxte yàgg na jëflante ak yoon ndaxte dañuy joxtu ne dafa am ay relation ak Boko Haram. atum 2018 ñu bàyyi woon ki nga xamante ne moom mooy imam Aliou Ndao mu dellu ci njabootam Mactar Diokhane ak njoñam ñoom ñooñu nag ñu daal di leen a yóbbu ca kaso ba ca gannaaw ba la ñu def appel waaye nag lu yees daal dinay am ci moomee mbir ndaxte tey ci altine bi ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru février bi ñu nekk la ñu leen nag wóolu woon fa nga xamante ne moom mooy ci tribunal grande instance bu Ndakaaru ca salle 4 ba lañ leen doon nag dëgloo. imam Aliou Ndao ak juróom-ñeent ñi nga xamante ne nag ñoo jotoon a def appel ci moomee mbir ñoom ñooñu tey ji lañ leen doon déglu kuréel yu bëri fii ci diwaanu Sénégal rawatina FRAPP ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy société civile ñu ngi koy ñaaw jàpp nañ ne nag imam Aliou Ndao magum jëm la waruñu ko nag jël di ko xoqatal di ko sonal di ko yóbbu ko andi di ko jaabanteloo këram ak fi nga xamante ne moom mooy tribunal bu Ndakaaru jàpp na ni dañu tuumaal tooñ ki nga xamante ne moom mooy imam Aliou Ndao fii ci diwaanu Sénégal gisuñu fi benn yoon li nga xamante ne moom mooy wàllum terrorisme ba tax nag ñu jël ko di ko jaabanteloo lu jóge ñeenti at ñu téye ko fi nga xamante ne nag moom mooy ci kaso bi ba noppi daal di koy bàyyi waaye nag yemuñu ca ba léegi ñu ngi sonal ki nga xamante ne moom mooy imam Aliou Ndao Dame Mbodj bokk ci société civile nee na nag loolee kenn rafetlu ko fii ci diwaanu Sénégal te nag njiitu réew bu Sénégal di président Macky Sall dafa war a bàyyi ki nga xamante ne moom mooy imam Aliou Ndao mu toog ci njabootam daal di noppalu ndaxte nag magum jëmm la waruñu ko jël di ko këlli-këlli wala sax ñu koy jaabanteloo li nga xamante ne nag moom mooy kaso ba ak këram. jamono jii askan bu Sénégal lu ñuy sàkk mooy ñu bàyyi ki nga xamante ne moom mooy imam Aliou Ndao ak ñi nga xamante ne dañuy ay doomu Sénégal ñu tegoon loxo ci moomee mbir ñu dellu ci seenu njaboot. avocat bu imam Aliou Ndao di ki nga xamante ne nag moom mooy maître Babacar Ndiaye nee na nag imam Aliou Ndao benn toor dong la def mooy nag xamante c'est ay relation ak koo xamante ne nag dafa laale ak Boko Haram loole nag moo ko jural tey jii bi la coow nga xamante ne nag àdduna bi yëpp turam daal dina fi wër. ba tey nag bi la avocat andi na ay leeral ci mbirum ki nga xamante ne moom mooy imam Aliou Ndao ndaxte nag nee na bi la àtte yoonam nekku ci dañ ko woo mu nekk ab témoin boo xamante ne nag dañuy soxla laaj ak tontu ci moom loolee tax ñu daal di koy wóolu ndaxte bokkul ba tey ci ñi nga xamante ne defoon nañ appel ngir ñu mën leen a déglu ci fàttali juróom-ñeent ci ñi ñu tegoon loxo nag ñoo mujjoon def appel ne ànduñu woon ci li nga xamante ne noonee lañ leen àtte woon tey ji ñoom ñooñee lañ doon déglu imam Aliou Ndao témoin kese la woon bàyyi nañ ko mbir mi nag duñ ko ci tuddaat wala sax ñu ko ciy tuumaal loolu tax ba ñu dàqaat bi la àtte ba fanweeri fan ci weeru mai bi ñu dëgmal ngir nag juróom-ñeenti doomi aadama yooyu ñu doon toppee mbirum terrorisme ñu daal di leen nag avocat bu imam Aliou Ndao ba tey nag mu ngay andi ay leeral nee na nag imam Aliou Ndao yoonam nekkatul ci bile coow ab citation la jot loolee tax mu daal di wuyu te bu ko neexoon nag toog këram ba ñu wuy si ndaxte nag yoon bu Sénégal daal dina koy seetal loole nag moo tukkee tey fa nga xamante ne moom mooy ca tribunal grande instance bu Ndakaaru waaye nag lu ci mën a am fanweeri fan ci weeru mai bi ñu dëgmal dinañu xam fu wànnante di mujjee ki gëtam